Salam alaikum dal leen ak jàmm sur 221 Dakar. L'insécurité dafa jël beneen dimension ci sunu gox yi. Imagine leen yéen a ngi nelaw te à quelques mètres ci seen balcon am na waaj yu préparé koom avec un dispositif complet. Tey dañuy analyser ay images d'une caméra de surveillance yoo ngi filmé mu doon ay images yu doy waar na. Comme ni ngeen ko gisee ci image yu nii waa ji dafa yor essai bi nag lu njëriñam mooy di ko permettre mu mën a am accès ci seeni balcon. vidéo yi bu yàgg la nag waaye daf ñuy mën a permettre ñu mën a xam yan mesures la ñu mën a mettre en place pour que lu mel nii ba ñoo dal. nañu dem seetaani vidéo bi ngir def ci jàngat mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partage ko sur ce mën nañ dem. dëkk bi wóoratul waaw man mosuma gis lii yow léegi sàcc yu am fit ngay gis ak raykatu nit yu la jege àdduna bi nag dara wóoratu fi gis nga yow nag yow mii fekk yaa ngi sama TikTok wala yaa ngi sama Instagram wala sama Snapchat lu mu mën di doon ndax naa ko dugal fépp te lii nag mooy sa dernier avertissement ngay jaagari ci koñ bi mel ni Miss Monde 2024 comme si ne rien fait comme ça nii yor sa échelle balcon boo teg ba ca des balcon boo teg ba ca des di jaagari nu mu la neexee caméra bi day capturer fi réew mi toll nii ku amul caméra uti ko ku ko amul uti ko ku ko am dollil defal 12 caméra fa caméra ci sa kër sa waañ sa def fa caméra lii dafa ëpp dafa ñaaw nga doxantu ci koñ bi nii di jaagari sama balcon nga teg fee teg fee fu la neex ngay teg di jaagari nii lii mooy sàcc bu am fit am naa vidéo boom te ni sa kanam gaa ngi ci leer nañ na ngay dox parce que lii defoo ko benn yoon du ñaari du ñett yaa ngi dem rek di def dama gisagul dag dara lu manqué ci koñ bi dégguma kenn ku yuuxu waaye gis nga bii mooy sa dernier avertissement te xam naa ne peut-être yaa ngi may suivre xam nga fi ma dëkk moo tax ngay def nii bis bu ma gisaatee nga jaamante ci koñ bi non yuuxu dina jëf fu nga ko foogewul di nga am la naqari trop jeeg bi nga doon au lieu nga dem liggéey ji nga def sa masque bu noir fu ne nga yaa ngi gis nga caméra bi mais taxul nga xaddi de def sa masque nga def ñëw taxaw fu ne nga teg fa fu ne nga teggi fa am sa fit na yor sa torche nag mais man musuma gis lu mel nii las nag bi mi ngi nii bii mooy sa dernier avertissement soo ko gisee say mbokk nag dinaa jël sa vidéo bi sa kanam gi ne faj capturer ko agrandir ko dugal ko ci réseau yi mu tasaaroo nga yàq ko àdduna àllaaxi. Comme ni nga ko gisandoo weer ñuy le 18 juillet 2024 vers 2h30 du matin xooli bu baax comportement waa ji nekkul kuy daw wala koo xamante ne dafa yàkkamti dafay dox calmement mel ni ku nekk ci këram. li gën a doy waar ci mbir mi mu di préparation bi waa ji dafa sol benn masque bu ñuul pour ñu bañ koo xàmmee mais dafa fàtte benn mbir technologie dafa nekk mbir moo xamante ne du nelaw. yéen gis moo ngi observer différents balcons yi pour xool ban moo ci gën a mën a accessible pour que mu mun see yéeg. vidéo bi nag à guise de témoignage borom dafa ne li ni dernier avertissement la pour sàcc bi parce que repéré na ko depuis longtemps te xam na kan la. pour éviter genre de situation yi nii mën ngeen mettre ay mesures en place bi ci njëkk mooy ngeen installer ay éclairage intelligent maanaam ay lampe yoo xamante ne dafay am détecteur de mouvement ba su détecté nit rek dafay tàkk loolu nag mën na indi benn surprise cible koo xamante ne dafay bëgg am leen lu muy def ci seen kër te it moyen de dissuasion la bu am solo beneen bi ci topp mooy bu leen di nangoo yombalal gars yi seen liggéey maanaam dee leen éviter di bàyyi seen échelle wala loo xamante ne dina leen mën a permettre mën a am accès seen balcon. exemple soo leen xoolee oto bi nu mu gaaree dafay may accès direct ci balcon bi gis ngeen ne nit yu yéegee ci kaw oto bi pour mu jël balcon bi dafay doon lu yomb donc loolu dee leen ci bàyyi xel bu baax. beneen bi ci topp mooy renforcer lii système de surveillance yi maanaam fexe leen a am ay caméra de surveillance yoo xamante ne dafay am détecteur de mouvement mën na ko configurer noo xamante ne saa su détecté nit à une certaine heure mën na leen envoyer notification seen téléphone loolu nag mën na leen a alerter. beneen bi ci topp mooy nangoo def lii di solidarité ci koñ bi fexe leen a am ay groupe WhatsApp yoo xamante ne day mën a boole riverains yi dëkk ci koñ bi. parce que loolu noonu dina la mën a permettre nit su gisee kenn koo xamante ni dafa am comportement suspect mu mën koo signaler ci groupe bi surtout yenn heures yi. loolu ñu gënuñ koy négliger mais lu am solo la vidéo bi nag mooy nii j'espère que jàng ngeen ci pour que ngeen fàggu ci lu mel nii. ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu nga like vidéo te ngeen partage ko sur ce ñoo ngi wante ba beneen sur 221 Dakar.